nga ñëw teewal leen mën nañu la soxla nga joxe sa ngànt boobaa duñ ci mën dara mais durant bi la fi yàlla tegee ba léegi heure bu la sénégalais yi soxla nga teew doo joxe ngànt te bu la neexoon nga joxe ngànt parce que am nga ñoo xam ne yaay liggéey ak ñoom te foo leen yebal dañuy dem si sa ndigal kon donc mais yow doo yebal kenn yow yaay teewal sa bopp kon donc loolu sant yàlla ñu ngi la siy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax parce que xam naa ne yow ku bëgg njaboot nga waaw yow ku bëgg njaboot parce que xam naa ne man ni ma koy waxee ñeneen ñi noonu lañ koy waxee kon donc ñu ngi lay ñaanal yàlla yéene bi nga xam ne maanaam am nga sénégalais yëpp du ma ni sénégalais yi nekk dax rek sénégalais yëpp yéene bi nga am ci ñoom yàlla na ko yàlla mootali ci barke sallallahu alayhi wa sallam suñu borom dëgëral la suñu borom kàttanal la ba sa mission bi nga am beneen mission bu gën a kawe sa njort ci barke sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu sëñ Ousmane ak Youssouf ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziar di leen jaajëfal Ousmane ñu ngi leen nuyu baax yaa Youssoufa parce que gis nañ bi ñu fa ñëwee keroog waxtaan ak yéen wallahi lazim ñi képp koo xam ne maam bokk na ci kër maam borom Touba rek maanaam da ngaa bàyyi sa tey suba ba léegi nekk ak ñun fii tey xoolal Njóogu Baye Fall keroog dama koy tooñ ne ko café yi mais moo fi jëkk si suba ba léegi nekk si café yi te moo bu ko neexoon mu uti pointage mais maanaam cofeel ak xam ne lépp ñun ñoo ko bokk moo tax mu teew kàddu bi mooy bu ma leen di dénk mooy man en tant que président li may woowee naan ma président man dund président am ndongo laa bëgg a nekk Ousmane Diouf yaa ak Ala Youssouf kër gi seen kër la wallahi lazim kër gi nii ma tànk man ma def fi kër gi seen kër la li ma leen waxoon daara ja laa leen waxaat wallahi lazim man Abdou Aziz rus naa jël carte naan dama koy indil waa kër seen maam borom Touba invitation nga am loolu gàcce la ci man wallahi lazim loolu gàcce la ci man du ma ko def man seen njaboot laa seen rakk laa lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci man ñëw leen fi may liggéey wala ngeen woo ma téléphone sama ginnaaw gi jox naa leen ko wallahi lazim sama ginnaaw gi jox naa leen ko ñun ñoo bokk mission bi ñuy dox ñun ñëpp liggéey moo ci fi di mais lii bu ñu fi dabee sant yàlla lii bu ñu fi dabee si daayira yi ñu ne si góorgóor bu ñu si dabee sant yàlla kon donc yéen ay kilifa ngeen ci ñun maanaam ngeen xam ko kilifa ngeen ñàkk a xam kilifa ngeen ci ñun kon donc ñun suñu ginnaaw gaa ngi nii lu ngeen namu ci ñun doxal leen ko di lancer benn message képp koo xam ne maanaam Sénégal ga maanaam kër sëñ Touba bi nga xam ne maanaam moom mooy bu bees bi ñuy nekk maanaam kër googu du murit du laayaan du xaadir kër gi ñëpp a ko bokk moo tax ay commencé ni ñu koy commencé di ci liggéey nii bépp ndongo boo xam ne képp Sénégalais boo xam ne yaa ngi ci nekk maanaam na nga jël si ñàkk di ci def parce que ñun tijaan yi maanaam am nañ sañ-sañ am xatarul jumaa defee ko kër maam borom Touba wallaay daal du ñu wàññi dara buñ ko defee du ñu wàññi dara parce que kër gi ñun ñoo ko bokk waaw kër gi ñun ñoo ko bokk kon donc ñu maanaam ñu ngi fas yéene Youssouf ànd ak yéen si bépp côté waaw ànd liggéey ñëpp ay sénégalais lañ maanaam tarixa yi benn lan kenn mënu ko xaajale kon donc yéen ñun bu ñu wootee yéen ngeen ñëw mbégte la yéen bu ngeen wootee ñun ñu ñëw mbégte la kon donc yàlla dooli sutura yi suñu borom gën ñoo dimbali gën ñoo taxaw ci barke sallallahu alayhi wa sallam vraiment tey ñu ngi am mbégte bu baax a baax ñu bañ a guddal salaamaaleykum wa rahmatullah. waaw jërëjëf waay président ñu ngi lay gërëm bu baax ci kàddu yi am solo yooyu waaw loolu la rek loolu mooy Sénégal moom benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar waaw loolu mi nga xamante ni moo waral lépp yal na suñu borom yokk leeri Serigne Babacar Sy ak mboolem ay waajuram ak mboolem ay kilifaam ya mu fa nekkal te barsaqul muhammadiya ñoo ngi ziyaare bu baax sunu kilifa di kilifa jataay bi muy conseil général Serigne Babou Sène te di ko ñaanal tawfeex ak taysir ba yéene mu àggale ko ni ko ñëpp waxee rek loolu mooy li am njariñ la ci dëkk bi njariñ la ci Sénégal ndax sëñ Fallou da daan wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki nga xamante ni bu la joxul dara waaye dina fexe ba nga xam yow sa bopp yaay kan te wax moom li ci ëpp solo rek ak jëf mooy boo waxee nit ki man cee jàngee dara maanaam mën a am question yu mu posé boppam jëfit bi ci gën mooy boo jëfee nit ki war a mën a posé boppam ne man kat nangam ak nangam
te xëy na consul taxawaayam ba mu fi ñëwee ba tey ci lool rekk la tax na ba nit ñi mën a xam lan mooy seeni droit ci dëkk bi ginnaaw bu ñu ko xamee fexe na ba ne leen yoon bi ngeen di jaar kon wàccoo na ak ñëpp ñu koy ñaanal suñu borom gën a mottali yenam bu baax a baax di nuyu bu baax it madame Diop vice consul sunu jigéen di ku baax ku am yitte ba noppi yëg ñëpp nag ku ci nekk da ngay foog ne yow la gën a bëgg yow la gën a baax loolu moo di mbaax moom bu demee ba nit ñi di ko nattableeg yooyu rek des na waaye baax dëgg mooy da ngay baax ba nit ñëpp yaakaar ne ku ci nekk yaakaar ne mbaax gi moom rek nga ko won bu nu jógee fu ñuy ziyaare bu baax sëñ Abdoul Aziz jël nu yóbbu daayira bépp di ko teg ci sa loxo daanaka kàddu yi li ci motoon a wax la ca gënoon a rafet yépp wax nga ko mooy ñun benn lañ xam nga fan la nu njëkk a nekkee benn laata ñoo doon ay jullit wala laata ñoo am sax ñun ca alastu bi rabbikum bokk lenn lu ñu suñu borom bindee ñun ñëpp muy ban ak suuf ba noppi jaarale nu ci ñaari nit jaarale nu ci kenn ka mu def ko ñaar ndax sunu maam Xawa mi ngi ko jëlee ci suñu maam Aadama muy ñaar ñu ñëw ci jamono ji am fi fukki doom ak ñaar muy ñaar fukki nit ak ñaar ndax fukki seex ak ñaar la am moo meññ àdduna bépp kon lu jiitu dara di xew rek ñun ñëpp benn lañ ba pare waaye it demaat ba ci biir am lu nu boolewaat bokk fenn fu nu juddoo fu ñu dëkk ci benn suuf muy Sénégal ba tey yëmut foofu yàlla boolewaat nu ci diiney lislaam ji nga xamante ni mooy gën ci diine waaye yëmut foofu ci biir diine ji ku ci nekk xam na ne loolu ñuy wax ixtilaaf dafay am mooy boo xoolee moom moo dal nit ñi fi toog ñëpp ku ci nekk li nga sol bokkut ak li sa moroom sol li ko waral mooy bokk nu benn xel bu nu xalaate ne bu doon menn xel kese lañ yor ñooy bokk leen luñ sol kon wuute am na waaye du tee lépp a baax ndax ñëpp a sañse kon nag nañu gis ne diine ji kenn ku ci nekk boor bi nga ci féete la ca gën a rafet def nga ko ba fexe ba tàggat ay nit ñu doon ay nit ñu xam seen bopp laa xadd xalax naa linsaana fi aqzaani taqwimin summa raddatnaahu asfala saafiliin la suñ boroom wax maa bind nit ki ci gën a kawe waaye nit ki ñàkk xam boppam dina tax mu suufe ba gën a suufe asfalax saafiliin maanaam mooy ay nag ment ay sax ak ay gunóor ak yooyu ñoo koy féete kaw ci bu sàgganee kon sunu mag ñi nga xamante ni ñooñ lañu topp dañoo fexe ñun ba ñu bokk ci ña nekk ca kaw nit mën naa jaamu yàlla ba raw malaaka ak jinne bu ñu doon jaamu yàlla malaaka rekk lay doon jinne lu mu jaamu yàlla mënta tax mu dépassé jinne waaye jinne rek lay nekk nit la suñu borom may mu mën a jaamu yàlla dem ba romb leen ñoom ñëpp loolu nag la suñu borom def ci suñu mag ñu baax ñi mooy ñu kennal suñu borom nekkal ko ba yàlla mujj nekkal leen maanaam may leen loo xamante ni weesu na yëfi nit kon bu boobaa du doonati ñoom kese waaye dañoo war di defar googu ñuy defare nag moom moo sos lii ndax tey jii kat yàlla mënoon nañoo dogal bu nu amutoon ñoom maanaam ñun ci leneen la ñuy gëm te duñu nekk ci li ñu war a nekk waaye alhamdulilah bi yàlla dogalee ñu ñëw fi ñu xam seen bopp ba noppi tàggat nu ci diiney lislaam ba ñu nekk benn ñun li ñu man mooy saa su nekk di leen ñaanal suñu borom yokk seeni leer te taas ñu ci seen barke ndax fexe nañ ñun ba ñu dañu réer jamono ji nit ku fi réerati rek yow la neex waaye kenn ku ci nekk fa nga bokk maanaam indi na fi loo xamante ni ba fi loo xamante ni boo ci saxee da nga àgg ci suñu borom ak giin wa nga xamante ni mooy wi gën di ñaan yàlla nañu suñu borom taxaw bu baax a baax di siyaare it bàjjen wax dëgg yàlla jigéen ju baax la
koo xamante ni boo ko gisee li ngay njëkk a ràññee ci moom moo di ab yar akook dal. moom xàmmewut ko mu mag ak ku ko mag ñëpp la jox cër ñëpp ak dal akub yar rek lañu xam ci moom. képp màggal Tuuba wala màggal wala lu nu mën a xewle lu dul màggal ak leneen saa yoo ko woo li ngay njëkk a gis ci moom moo di ak dal te loo ko maanaam dina la taxaw boo xamante ni yow mënaloo ko sa bopp. kon moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax di ñaanal sunu soxna yëpp jëwriñu soxna Jaara ji soxna Ndey ma rek donc koy ziare waat bu baax di ziare góor yàlla yëpp di ñaan yàlla suñu borom defar tawféex defal ko ñëpp di ziare nag sëriñ sama jàngkat yu mën a jàng yi wax dëgg yàlla fi ngeen ko téewoon baaxoon na lool jërë ngeen jëf ñu ngi ziare bu baax waaw. macha allah.